bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di sant yàlla buur bi nga xam ne moo may daje bi am mel ni ñi ko séentoo woon yaakaare woon ko ñu sant yàlla buur boobule di sant yàlla itam ci jëmm ju tedd joo xam ne sàkku nañ ci moom ak teewam teew gi jafe lool ndax ay gàllankoor yu bari wante ci atteb yàlla baaxenu ak xëram ci lislaam ba mu nangul ñu woote boobule di sëriñ Sam Mbaye yàlla seede na ne toogaay bi sax mënu ko wante jeex gu mu jeex ci lislaam ak jaral bi ko lépp lu aju Seex Xaadim jaral moo tax mu ñëw waaye kon du ñëw loolu yàlla seede na ko bari na fu ñu ko soxla woon tey lool waaye béréb yooyu yépp joxe woon na ngànt ngir ñàkk a mën a dem ngir wére gi ak ay tabje wante fii moom wax na ne faw rek lu gàtt gàtt mu teew fi ngir yittewoo béréb bi ak yittewoo ci liñ fi yëngu kon yàlla na ko yàlla fayal ñu sàkku ci yéen ñëpp ngeen maase ci dolli koo ñaanal yàlla wéral ay cëram guddal fanam lool mu yàgg liggéeyal lislaam ndax diine ji soxla na ko lool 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 kon fu mu toll rek dañu war a ñaan mu wér te yàgg fi lool kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko masawu coono moom li muy def lépp li tax mu di ko def xam na ko te it jaral na ko kon ñu bàyyi ko yàlla mi tax muy liggéey bu sell ne bi muy liggéey kon du ma guddal ci wax ji ndax xam naa ne ñëpp ñu ngi taatan te yàkkamti ko lool kon lépp loo xam ne lii mbirum lu war a wax la dafa koy wax gannaaw bu waxee ba noppi wante moom dañ leen a bëgg a nuyoo leeg moom rek dal di bàyyeeg moom fi saa si mu dal dugg ci waxtaan wi ba fii mu toog nii jotagul woon a tànn thème bu mu war a waxtaane wante moom tabaarakallaahu waxtu wu ne saa su ne rek pour moom fépp baax na man nag daara ji ma gis tax na ma doon wax naan ndax duñ ko wax ne waxal ñu ci diggante Serigne Touba ak alquran ba bu ñu ko xamee ñu xam ni itam lan moo gis suñu taxawaay laaj la boo xam ne bu fekkente ne juboo ngeen ci ñoo ko jox micro bi mu tontu ñu ci tontu li nag jombul mën naa nekk conférence mbaa mu ëpp ko sax bu ngeen taamoo beneen itam nag moom boobu moom fépp baax na boobu baax na kon nag sëriñ bismillah ñu ñaan nag feeg muy àggal noo ngi ñaan bu fi kenn noyyi maanaam noyyi ci boppam noo ngi ñaan daal bu ko kenn def insha allah bismillah wasalaatu wasalaamu ala xayri alanbiyaai walmursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin mbokki jullit ñi leen gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen sargal di leen balu xaq di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne jëmmi yàlla ak yonent bi ko waral ak Sëñ Tuuba ci biir cadre l'islam di leen ci ndokkeel di leen balu xaq di sakku seen ñaan di leen ñaan li mu mën waxtaan wi nag te fi ñu ko bëgg a tibbee dafay lu diis lu lu rëy di alquran ni mu toll ku ne xam na gërëyam
waaye na mu toll kenn xamu ko ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa dafa am lu ko suñu borom xamal lu bari moo tax fonk gi mu ko fonk ak fi mu ko teg ko fi. alquran mbootam moo yor àdduna moo yor asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar amul ci kaw suuf lu ñu mën ne du mbindeef lu dul alquran. kenn mënul ne alquran yàlla waaye kenn mënul ne du yàlla ndax waxi suñu borom la tabaraka wa taala jalla jalaaluhu azza kamaaluhu. réeyu alquran ak gën a ci sayyidul awwalina wal axirina xam ne mbootam ay géej la yoo xam ne génn géej guñ ci taq lu fees kuddu nangal ko bu yonent du ko attan. te sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne aaya ji njëkk wàcc ci moom li mu daj ba mu daataan dugg ñetti xoj yi ko Seydina Jibril xoj ngir aadamiya maanaam doomu aadama gi ci moom randu may place melaw yi ci moom te féete kaw melaw malaayika ngir alquran mën a dugg nga xam ne xaraf alquran bu nekk bu mu seetoon mbootam fanweeri junni malaayika mënuñu koo yëkkati wenn xaraf ndax ulama u rabbaani yoo ne nee ñu xaraf du lu ñu bind ndax xaraf ci alquran la soqi ko ca la bokk. dañu ne alquran bi mu dikkee lawhul mahfuz ñetti wàcc ñi mu wàcc bu njëkk ba bi njëkk la ulama yi werante ba ne xamuñu fu mu jógee waaye rabbaan yoon yi dañ ne ci ummul kitaab la jógee. ummul kitaab misaal nañ ko ay yoon mooy béréb bu xam-xamu suñu borom bi al ilmul qadim xam-xam bi nga xam ne sosuwul naka jëkk dafa am di aw melo ci melo suñu borom yi tabaraka wa taala. ñi nga xamee ne rek ñu ni ko daan misaale waxtu wu nekk daa ji nga xam ne ci ngay sëpp di bind nga xam ne daa ji lépp ngi ci bu fekkee ne xam nga li nga war a bind lépp alquran ji nga war a bind xasida bi li nga war a bind lettre bi nga war a bind tur yàlla li nga war a bind lépp li nga bind mu ngi ci daa ji kon mooy ndey li ngay war a bind lépp noonu la umbul kitaab yi demee ci lépp suñu borom tabaraka wa taala di bind ba fa alquran jógee la soog a ñëw ci lawhul mahfuz bu jógee ci lawhul mahfuz di ñëw ci asamaa dunya asamaan si gën a jege dañuy wax juróom-ñaari asamaan loolu misaal ko day doon wax ju gudd juróom-ñaar xam ngeen ci al-lughaatu saaniya day dikk moom juróom-ñaar fukk ñu nam rek ak bari te namuñu lim bi ni mu toll. alquran nag soog a jógee ci asamaan soosu di wàcc mun na jaman maanaam di wàcc ngir ay xew-xew benn acte bu war a wàcc alquran wàcce ko wala laaj boo xam ne moo xam musrikoone yi wala yahud yi ñoo bëgg a juumloo yonent bi laaj alquran yow tontu wala saxaaba yi dañoo nekk ci béréb bu sore ak yonent bi mbir xew ñu bëgg a xam nañ cay jëfe aay ji wàcc seen gannaaw buñ dikkee fekk acte bi ñu xamal leen ko. kon bi xasabi tanjim ci ni nga xam ne noonu la xew-xew yooyu di xewee alquran di ko tontu wala ñu def lu dul noonu alquran ñëw di leen jàjji wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aaya wàccul mbir xew mu war a doxal dara mu xalaat ci xam-xamu boppam ak xelam jëfe benn muy noona dajeeg nammeelu suñu borom wala mu ñàkk a dajeeg nammeelu suñu borom jàjji ko ni mu amee ci asra badrin ni mu amee ci yenn ci xew-xew yu bari alxuraan di wàcce noonu kon dana gudd muy wax historique bi maanaam taarix alxuraan bi muy wàcc ñi nga xam ne ñi mën a bind ñi fer iji mën a bind arab ci biir Arabie saoudite ni ñu néewee ak nañu doon bindi alxuraan xam ne amul ay tomb amul ay maska ni mu defee tatawur ba bi ñuy def mushafu Seydina Ousmane Kamil bi nga xam ne moom la ñuy jàngale gi ànd ak qiraatu sab'a day nekk lu gudd ndax du kon laaj bi mooy Sëñ Tuubaa digganteem ak alquran bi fi sëñ bi ñëwagul jullit ñi ci Sénégal dañ ko daan jàng fonk koo xam ne
fonk war koo mokkal la ba nga xam ne doomu soxna ju mokkalul alxuraan kuy mën alxuraan la ñuy wax kaan mooy ki nga xam ne dafa mën a tari téere bi ba mu jeex mu mën koo wan gannaaw bind ko te ay yàqam njuumte lay doon njuum nag ku dul yàlla da nga ko def alif yi ñu xasafoon ca mbind mu njëkk ma ñu binde ko mu xonq nga xam ne kii bind kaamil alxuraan ay daa lay amee daa ji muy réyale alif yi mooy hamza yi daa ji nga xam ne moom lay maase xam ne ju xonq day faral a doon yi nga xam ne moom lay réyale mel na nekk bu jaune wala bu vert daa yi nga xam ne moom la ñuy bindee jeexali saar yi xam ngeen ne jeexali saar yi suuratu nangami aaya bokkul ci alxuraan moo tax ñu di ko xonqal te xam kon xalif yi war a dagg xam fi aaya war a jeexe xam sew-sew yooyu yëpp te wolof yi xam ngeen ne bu ñu daan jàng alxuraan ci jamono yooyu xam ñu ci gën a bari xamuñu maxaarijal xorof maanaam xorof yi nañ koy tuddee nañ koy waxe génne ko ci lamiñ ak ci put tax xaraf yu bari ñu bokk nañ koy tuddee du benn ba nga xam ne bu ñu koy bind mën nañ ko bañ a xàmmee loolu tax ñu dikk ci wàññi wala boole yi nga xam ne moom la ñu daan sos za di daal googu ñu tomb za sa lañ ko daan wax saat sa lañ ko daan wax siin su wow sa siin su tooy sa raa bu di tomb sa wa maanaam li wal fi wax tànk bu ànd ak tomb ba tey sa te yooyu yëpp benn bokk ci moroom ni ñu ko war a tudde ñoom ñu daan boole yëpp tuddiin kuy boole yooyu yëpp tuddiin boo koy bind dina la jaaxal loolu taxoon ñu indi li nga xam ne moo di boole yooyu le yii boole di ñëw di xam ne jeexitu aaya yii boole di ñëw di xam ne jeexitu aaya yi nuroo te fii di juróomeelu aaya ci saar yi wala fukkeel muy ashara ak xumus yii boole ñëw di xamle alif yi ñuy dagg ak yi ñuy aj yii ñëw di boole baat yoo xam ne dañoo bokk ñoom ñu ngi koy tuddee te bokkuñu nañ ko war a bindee ñu tàmm loolu di ci wéy ba àgg ci li ñuy wax ne xam-xam ñett la xam-xam bu ñor ba xëm ak xam-xam bu ñor te xamul ak xam-xam bu xëm te ñoragul ñu àggoon kon ci seenu jàng alxuraan xam ngeen ne xam-xam bu ñor te xamul moo di xam-xamu xadis xam-xam bu ñor ba xëm moo di xam-xamu naxu bi nga xam ne nuxaat yi maanaam ñuy jàng naxu dem nañu ba àgg ci di dugal ay masala yoo xam ne dafay jafe ñu di ci sonn te duñ ko jubloo lu dul di seet ndax kii dégg na naxu loolu wala déet di ko teg li ki al ixbaaru billazi wal alifi wal laami ak yeneen i ahkaam yoo xam ne yu naxu la amul njëriñ ci ki koy jàng ak xam-xamu arab nga xam ne li ci ëpp nazariya la théorie du tax a mën a way du tee mën a way wante Xalil ibnu Ahmad sos na ko génne ko ci xalaatam mu dugg ci biir xam-xam yi xam-xam bi nga xam ne nag moom laa wax ne dafa ñor te xam-xamu alxuraanu waa réew mi ci ni ñu ko daan jànge àgg ci mooy ñu dem ba li ñuy wax sartaagal tàmm gi ñu tàmm ñaari baat ñu nuroo wala ñett ñu wàññi ko yóbbu leen ci xaraf wu nekk ñu sàkkal ko lu mu nuróol ci waxinu wolof bi ñu defee loolu tàmm gi nga xam ne tàmm nañoo wàññi lépp lu nuróol ñu dugal ko ci seen waxi wolof topp nag boole yooyu ak wàññi woowu bay li ñuy wax tor moo di turra boo wattoo alquran ba bind kaamil da nga laxasaat geneen laxas ngir di torlu tor mooy fas yéenee dajale boole yépp wala nga boole ci lu bari lool ba doy waar nga dajale ko mokkal ko nga xam ne robo jee ju la ñu jox bind ko ba noppi di beqi ñetti baat ñoo wax mën koo jox boole foo xam ne yi ci gën a bari dootu jëriñ ñu topp loolu ba àgg ci laawaan xam ne laawaan doomu soxna yi ni ñu ko daan defe ñoo raw li ñuy wax ñu ñuy wax ay almuuda raw ñu tuddee seen bopp ay wala ñu tuddee doon ay géwél di ñaan nga xam ne laawaankat yi yàq nañu dañoo déborder ba àgg ci melo woo xam ne
jubootu la kuy jàng alxuraan wala nga di ko jàngale. ñu dem ba nga xam ne seen laawaan moomu dañuy agsi ci ab dëkk laajte turi jant yi fi nekk wala jigéen ñi fi nekk ñu jox leen ko bu ñëwee dañ leen di ragal ndax seen lamiñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa sharru naasi man ittaqaa li sharrihi li lisaanihi bu ñu xamee turu kooku bu ñu jógee reer ba noppi dem ci pénc ma ñu teg seen i ndënd mbooloo ñu àdduna bépp ñëw daje ñu daje tàmm nañu fent way bu fekkente ne indil na leen togg reyal na leen ay gàtt indi leen meew jox leen alal ay lami xaalis wala lami wurus ay yére ñu daal di koy tagg woo xam ne day wër réew mi ñu di ko waxtaane ñun ñëpp dégg turam xam ko wala kooko lott ne ci defal leen la ñu bëgg lépp ñu woy ko woy wu ñaaw woo xam ne wu réew mi joxlante le moom ak waajuram ñu topp loolu ba nga xam ne ni su araaw meloon ci arab ci li jiitu lislaam ñoom ñoo ko rawoon benn waa doon na nekk li ne benn laawaankat dafa ñëw ci benn dëkk xanaa jamonoy nawet nga xam ne baykat yi ñaare nawet la ñuy gën a lot dañuy dem ci àll bi di dagg ci xob yi ne mbuum la bu ñu toggee cere def ko ci bi laawaankat bi ñëwee xanaa li ñu am ci cere bariwul ñu yekkal ko li ñu amoon lépp bariwul mu ngi ànd ak ñetti moromam daal di ci def mbuum mu bari yokk ko pour mu mat dañu laawaankat bi ñu ñëwee rek dal di fab loxoom làmbu daju ludul mbuum mu puus loxoom di àgg ba ca sësu ndab la mu daj tuuti cere rek mu dal di dar nopp yi yooxu ne wuy ana seen cere ba ngeen di reere mbuum ñi ci des awu ko ñu daal di continuer ana seen cere ba ngeen di reere mbuum gàcceel ñooñu teg leen lu ñu mënul ci laaj leen ci sa bànneex bopp lu ñu amul moom la ñu mujjoon walbati njàngum alquran ba mu mel melo woowu doo ngay daara yi di mbind moo xam ne xaraf yëpp day mëdd ñuy wicc raayeeg waaw yeeg xaaf yeeg noonu yi ba mu ñur lu kenn xamul bu ñuy jàng itam noonu ñuy wàññi yi duñu weesu wàññi wu ñu agsi tudd ko bu fekkee ne kaanu mi maanaam ki man alquran gane na beneen moroomu kaanam daf naan nañ ma yekkal mooy lan dongay kaan mi na ci am ku bind robo jox ko mu topp fu ñuy toppee robo ji dañuy woo waa dëkk bi ci pénc ma lay doon nga xam ne kaan yi dañ daan xotti tubéy joo xam ne ñetti pièces lay doon di buubu sol mbaxana moo xam ne pompom maanaam laar bi day wàcc seen gannaaw ba wees seen ndigg nga xam ne suñuy tari di jaabante dama ko dikk boole bu ñu agsi way ko léegi nag ci yekkal bi dañuy woo sax borom sabar yi ñuy tëgg bi ñëwee géew la ñuy def bu mel ne géew fo boo xamee ne kaan mi mu gane si seet ne ki mu gën a wóolu ci dongo yi mu bind roba ji ba topp ko ba wóolu ko kaan moom du ca laal dongo yi rek ñooy seet ba wóolu roba ji bu ko joxee bu toppee ba ci benn yàq xalima ji daf koy yëy genn taatu xalima bi lay yëy ba mu nooy mu dugal ko ci daal ji jeqar bi ba mu taqrib moom lay corriger maanaam moom lay jubbantee yàq bi ànd ak way rëppeelu nga di bind geesu mbaa nga dëkkee nafar bu ko defee ndënd yi dal di aw way yi jóg loolu ñu def ko gàcce muy li ñuy waxtaane li ñuy wax daal dañoo abatar di doon lu baax alxuraan akum njàngam xam ne ñii jàng alxuraan sax benn ragal yàlla nekkatu ci ñoom niti po la ñuy doon di niti adduna yoo xam ne dañoo lal seen ngóor ci kaw seen lami ñu ñaaw soo bindee kaamil ci mujj gi bu jeexee nga daldi bind man diw sàngam doomu diw sàngam
maa bind kaamil bi dal di tagg sa bopp jërëjëf dal di tudd sa sant wax nam la neex ci gàttal noonu lañ la sëñ bi di koon fekk ñu gën a bari ci doomu soxna yi ñuy def noonu ci alquran bi mu ñëwee xam ngeen ne jàngale na alquran jàngale na xam-xam buñ ko waxee ci réew mi luxa arab langue bi ci la bokk diggante naxu ak balaaxa ak luxa ak al mantiq ak yooyu yëpp ci la daan bokk ba xam-xami diine yi soog a ñëw bu muy jàngale alquran waxtu wuñ ko joxee robo li daan gën a jëfandikoo mooy al jawharul munazam xam ngeen al jawharul munazam ilmu rasmi la ñu tuddee loolu kaam yi daan defi boole ngir bu ñuy bind bu ñu yàq ilmu rasmi la ko arab di wax al jawharul munazam ci ilmu rasmi la loolu daana ko nangu buñ ko joxee alluwa mu topp ba mu jug nga xam ne benn yàq nekkati ci mu ne am naa yaakaar ne mën nañ koo jàngale yi nga ci xam ne ci ay takk yu am njariñ la wala yoo xam ne yeete mooy tax mu dugg bopp nit ki mu defe ko noonu tàmbali jàjj bi boo ko joxee kaamil lépp lu dul alquran mbubbam lay tooyal ci ndox la fi mbubbam fomp ko wala ne wax yàlla kenn du ko dendaleeg dara boo ci bindee sa tur mu xeet ko loo ci def lu dul alquran rek mu dindi ko bind na ci boppam mu jàngale mbind kaa ngi dañ naan wax mbindum njaareem mbindum waa njaareem mbind la moo xam ne ci sëñ Tuubaa la sosoo xaraf yëpp day xoole mbind mi leer yaru doo ci fo doo ci indi benn wicc doo ci indi dara lu dul loo xam ne ni rek ormal alquran ji moo ko laaj ñu seet nag kon ñi nga xam ne noonu la sëñ bi am ci gis ba bu mu dikkee dal di njëkk a ittewoo fomp alquran ba mu set mu xeeñal ko cuuraay ak li ko lañ teg ko ci lalam tëdd ci suuf moom xam ne alquran wax yàlla la alquran daraja ju kawe la ci mbiri suñu borom li ñëw ci àdduna alquran la ci ëpp daraja moo ci gën a foor moo ci gën a diis moo ci gën a rëy alquran dafa laaj lu ci nit ki jëfandikoo na ànd ak na laab ci zahir ak ci baatin laab ci zahir mooy ànd ak njàpp tahaaratul xadasi wal xabas laab ci baatin mooy sa xol nga génn ci lépp lu dul yàlla nga teewlu yàlla xam ngeen ne teewlu njaal benn teewlu mooy nga dàq lépp lu dul yàlla ci sa xel doo ko xalaat sa xel du ca dem doo ko fàttaliku boo yàggee teewlu da ngay àgg ci li wax muraqaba mooy fuklu yàlla mel na mi ngi lay tiim foo toll nga di ko yëg goo xam ne daf mel ne yenn bi gën a diis lañ teg ci sa xol bi mu di ko bés nga ànd ak tiit moo xam ne sa cër yépp ay lox nga fàtte lépp lu dul yàlla muraqaba boo ci yàggee ci ngay àgg ci mushahada yeneen la nanu dem ci alquran ba noppi alquran dafa wuute téere yi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a ñëw mu di tawra ak injil ak zabur mu wuute ak ñoom ndax téere dana wàcc maanaa mi rek wàcc ci xolub yonent bi mu wax ko ci kalaamu boppam dara du ci ëpp dara du ci yées na mu dikkee ci boppam kon téere yooyu dal di taxawaay maanaam amee daraje xadiisul qudsi xam nga ne xadiisul qudsi maanaam li ñuy wax message bi maanaam maanaa mi mooy wàcc ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ci arab bi boppam lu ci dul li ñuy wax lu di commandement wàcc ci Muusa noonu la mooy li tubaab di wax texte inspiré ak texte révélé alquran moom
nii mu dikkee la dikkee xaraf yi ak lépp amul dara lu ci soppiku lu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokk wala lu mu ci wàññi nii la dikkee woon te noonu lay delloo. bi alquran wàccee di lu yéeme loo xam ne arab yi nga xam ne ñoo nàmp arab am ci ñoom ay xutaba ak i shuara ak i bulaga yoo xam ne ñoo gën a doy kéemaan nekk fi ñu seet ne yéene gi alquran yéeme ci bu ñu seeteel waxu arab yi rek ak li muy wax ni mu tiime wax yi ña dàq wax ci arab yi ci jamono jooju mel na ne ki jëm Màkka ak ki nga xam ne génnagul Dakar te Màkka tax koy jug loolu ba léegi tubaab yeeg yenn ci borom xam-xam yi nga xam ne gëmuñu lislaam mooy di leen jaaxal ba léegi xam ngeen ne dañ daan wax ne alquran mooy gànnaay gi gën a rëy ci gi Muhammad amee ku ko déglu rek dal di tuub ba ñooñu ay arab lañu woon daañu xam zahiru wax ji waaye yéemeeg wax ji ak yéemeeg li muy wax mooy tax ñu dal di tuub ba ñu daan tere nit ñi ku déglu Muhammad sallallahu alayhi wasallam buy jàng alquran daf daan def su guddee mu nekk ci biir néegam di tari alquran ku faru Makka dal di tere ku déglu alquran ci moom ndax bañ bu ñuy tuub waaye yéeme gi alquran yéeme tax ñoom ñi ko doon tere ñeent ci ñoom ñi ci gën a acharné guddi ñu dégg baatam muy jàng mënatuñ koo buñ ñu wàcc seen lal génn seen néeg dox ba kenn ku ci nekk dikk ci roq ci néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk di jàng alxuraan nga di ko déglu ba fajar ngay ñibbi ci yoon wi nag la ñu daje ndax yëgoo wuñu woon kenn ku ne da ngaa jógoon yow doon noonu ñu def ñetti yoon ba soog a giñ waat ne bu nu dee def nii ñu ngi tere ñu déglu kon dootuñ leen mën a tere te kon yëpp dañuy ñëw déglu si alxuraan te buggunu Muhammad nit ñi topp ko dinu te kon nun dañuy wéet ci lu nekk te kon daf muy gën te buggunu nit ñi nangu li muy woote xam ngeen ne kon lu yéeme ngoog ci zahir bi rek alquran yéeme gi mu yéeme bu ñu fekkee ne nag jëmm joo xam ne suñu borom daf koo xamal lu bari ci maanaay alquran day ragal alquran ndax alquran ak tawxid wax nañ ko ci ay yoon si ngeen am na fi conférence bi mu mujjoon a def biñ ko dee laaj ci almaiya boobu nga xam ne ulama yu gànnaar diggante Wuld Fatan ak Ibnu Hanbal dañ ci doon soowoo kii indi waxi Imam al-Ghazali kii indi waxi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhuma li leen sëñ bi tontu wan ne leen ndax alquran maa yi ci nekk benn bokk ci moroom lu mu tekki mu ne leen ku xamul jëmmi yàlla janam demee mënuloo xam ànd gi suñu borom ànd ak mbindeef yi na ànd nga demee te xuus ci mbirum tawxid ak xuus ci maanaay alquran lu diis lu rëy la lu ànd ak yàqute la ak alkande ndax nit ki wax nañ ko ay yoon waxtu wu tolloo ci sukuraat ba nga xam ne ameetul àtteb adduna ndax déggatul lii jib ci adduna gisatul lu nekk ci adduna malaayika mi lay xool muy rocci ruu gi mu amee àtteb barsaxaat bu boobaa li muy njëkk a gis mooy ay jëfam ak i pas-pasam bu xoolee pas-pasam lim façon ci tawxiid wala masala yi mu jàppe woon na nii la te du noonu day jànloog njuum te li mu juum bu ko defee dana dal di tiit ñaaw njort ci boppam te suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ngi tollu jaam bi fa mu ko jortoo rek fal yazunna bi abdi macha fa ana inda zanni abdi aw kama qaala maa ngi tollu jaam bi fa njortam kon na ma jortoo na ko soob bu fekkee ne nag foofu nga tolloo ci sukuraat nga xam ne amatoo jëf te yamuutul maru ala ma aasha alayhi wa yuxsaru ala ma mata alayhi te ni nga deewee li tax deewu betteel rabbani yoon yi ragal ko moo di xamuñu fu mu fekk sa xol xamuñu fu muy fekk sa xalaat wala say xel ngay xalaat lu ñaaw ñu génne sa ruu loola tàmpe ca nga dekkee ko yamal xiyaam dana la indil ak texee ji bu fekkee nag xool nga say jëf gis ci jëf yu ñaaw xool sa tawxiid gis ci ay njuumte ku toll ne suñu borom tabaraka wa taala nga fooge ko nun bokkul di ko wax ci tawxiid di ko ubbee moo xam ci alquran la wala ci tawxiid xas simple la nga jànloon nag erreur bu rëy bi nga def ci màggug suñu borom ak tawxiidam gi nga tiit dal di ñaaw njort ci sa bopp ñaaw njort googu nga ñaaw njort ci sa bopp sa ruu gi rotaale ko nga dal di texee ji musiba mu mag moomu moo tax Sëñ Tuubaa bañ ku firi alquran loolu moo tax muy bañ ku xóot ci
yennati masalay tawxid yu xóot yi nga xam ne doomu aadama yi mënuñu koo xam, kenn mënu koo xam ci jàng xam-xam, kenn mënuñu koo xam ci xalaat, ñu ngi ko mën a xamee rek ci kashfu. maanaay alquran yi nga ci xam ne du arab sariyaan la, lu demee ne ki yenn ci boppi saar yi alif lam mim xaamim ayn sin qaaf kaaf haa yaa ayn saat